am na ñu naan doomi biiral du nekk imaam doomi biiral dañuy duul ñun ñu ci bari xamuñ ndax doomi biiral leen xam neen suñu yaay mais comme ci leer na sa bàyyi la jur takkoon neen sa yaay rek mu ngi ci biir kër gi mais xamoo ndax gardien bi da daan nukk sa ndey xamoo ci dara moo la ci leerul. ni nga rafetee njortu ne sa bàyyi la jur noonu nga war a rafetee njortu ci doomi jàmbur te màndu kenn ci ñun leerul ñu ne sa bàyyi la jur. ñaata nit dafa nekk Amérique di lijjanti seen doom yi ba ñu war a ñëw Amérique DNA wan leen ne juruñ leen kon rafet njort fi ne rek yow mi may dégloo man miy wax nii kenn leerul ñu ne suñ bàyyee ñu jur den ñu ne rek kiyee sa bàyyi ñu ne ñu jàpp ci mais leeruñu. léegi nag comme sa bàyyi leeru la yow loo fi nekkee di juger nit ki naan du nekk imaam ak du dem safara ak day nangam da ngay duul am na ñu wax ne sax du dem ajjana du dem safara dafa am fu leen yàlla kereyal doomi biirali lu seen yoon ñoom ñoo kattante woon doomi biirali ñoo yéegoon yaa def la nga def sa diine mu ne dafa xaram bàkkaar bi yaa yàlla la doom ji yoonam nekku ci kon balaa ngeen di lijjanti doomi jàmbur lajjanti leen ndax seen yaay yi wax neen dëgg seen bàyyi leen jur muy man miy wax ak yow mi may déglu nag kenn moo ñu ci leeru ne suñ bàyyi ñu jur lu ciy preuve waa léegi lan mooy preuve ne ñun suñ bàyyi ñooñu jur loolu lay laaj yow da nga judd sa ngénte xamoo ci dara ñu màgg na la kii mooy sa papa nii la sant rek nga jàpp ne mooy sa papa fa nga yem ñii rek nga ci yem ba ñuy kat sa ndey fekke woo ko bi sa ndey di biir fekke woo ko bu mu judd fekke woo yaa ngi fa woon xamoo ci dara léegi nag ni nga jàppee ne kii mooy sa bàyyi màndul ci bàyyi jàmbur yaa xëyti mu laa na àdduna méttiwul ni nga juddoo rek leeru la ni nga juddoo dara leeru la ci xamoo woon sa yaay dañ koo takk ci kaw biir xamoo am na lu sa yaay defoon ba sëy ba dagg tas ci lislaam sa yaay toog ci kër gi ndax ñun jànguñ lislaam ñu kat ko fa mu biir nga doon doom njaalo ba pare na toog ne sa yaay dafa takkoon sa baay da yow tamit nag rek la leen jigéen rek a xam ku jur doomam jigéen képp a xam ku jur doomam li ma leen di wax nag maa ngi gis ngeen di siisu si commentaire yi mais li may wax mënu leen cee teggi dara su ma paree dinaa leen jël benn ngeen ñëw defante ko man ci xam-xam indi leen alquran wala hadis bu ko weddi benn laa leen di jël wan leen ne li ngeen nekk ay caaxaan képp la bu aadamoo taxawee di saaga ñiñ biiral ak ñi biiral ci société Sénégal nga xam ne ñaata nit ñoo mën a yëkkati seen loxo teg ci kaamel ne musuñoo kattante musuñoo fonante musuñoo raayante musuñoo macc baju musuñoo macc seen koy ñaata nit la loolu yëpp njaalo la bàkkaar la yàlla ko moom ni nga noppee sa bos yow noonu nga war a noppee bu jàmbur internet bi mën nañ ko utiliser ku nekk ñëw jàngale wax xam-xam nit ñi kafree jàng te doo indi kaawu kenn am na ñu naan doomi biiral du nekk imaam doomi biiral dañuy duul ñun ñu ci bari xamuñ ndax doomi biiral leen xam neen suñu yaay mais comme ci leer na sa bàyyi la jur takkoon neen sa yaay rek mu ngi ci biir kër gi mais xamoo ndax gardien bi da daan nukk sa ndey xamoo ci dara moo la ci leerul. ni nga rafetee njortu ne sa bàyyi la jur noonu nga war a rafetee njortu ci doomi jàmbur te màndu kenn ci ñun leerul ñu ne sa bàyyi la jur ñaata nit dafa nekk Amérique di lijjanti seen doom yi ba ñu war a ñëw Amérique DNA wan leen ne juruñ leen kon rafet njort fi ne rek yow mi may dégloo man miy wax nii kenn leerul ñu ne suñ bàyyee ñu jur den ñu ne rek kiyee sa bàyyi ñu ne ñu jàpp ci mais leeruñu. léegi nag comme sa bàyyi leeru la yow loo fi nekkee di juger nit ki naan du nekk imaam ak du dem safara ak day nangam da ngay duul am na ñu wax ne sax du dem ajjana du dem safara dafa am fu leen yàlla kereyal doomi biirali lu seen yoon ñoom ñoo kattante woon doomi biirali ñoo yéegoon yaa def la nga def sa diine mu ne dafa xaram bàkkaar bi yaa yàlla la doom ji yoonam nekku ci kon balaa ngeen di lijjanti doomi jàmbur lajjanti leen ndax seen yaay yi wax neen dëgg seen bàyyi leen jur muy man miy wax ak yow mi may déglu nag kenn moo ñu ci leeru ne suñ bàyyi ñu jur lu ciy preuve waa léegi lan mooy preuve ne ñun suñ bàyyi ñooñu jur loolu lay laaj yow da nga judd sa ngénte xamoo ci dara ñu màgg na la kii mooy sa papa nii la sant rek nga jàpp ne mooy sa papa fa nga yem ñii rek nga ci yem ba ñuy kat sa ndey fekke woo ko bi sa ndey di biir fekke woo ko bu mu judd fekke woo yaa ngi fa woon xamoo ci dara léegi nag ni nga jàppee ne kii mooy sa bàyyi màndul ci bàyyi jàmbur yaa xëyti mu laa na àdduna méttiwul ni nga juddoo rek leeru la ni nga juddoo dara leeru la ci xamoo woon sa yaay dañ koo takk ci kaw biir xamoo am na lu sa yaay defoon ba sëy ba dagg tas ci lislaam sa yaay toog ci kër gi ndax ñun jànguñ lislaam ñu kat ko fa mu biir nga doon doom njaalo
ba pare na toog ne sa yaay dafa takkoon sa baay da yow tamit nag rek la leen jigéen rek a xam ku jur doomam. jigéen képp a xam ku jur doomam li ma leen di wax nag maa ngi gis ngeen di siisu si commentaire yi mais li may wax mënu leen cee teggi dara su ma paree dinaa leen jël benn ngeen ñëw defante ko man ci xam-xam indi leen alquran wala hadis bu ko weddi benn laa leen di jël wan leen ne li ngeen nekk ay caaxaan képp la. bu Adamo taxawee di saaga ñiñ biiral ak ñi biiral ci société Sénégal nga xam ne ñaata nit ñoo mën a yëkkati seen loxo teg ci kaamel ne musuñoo kattante musuñoo fonante musuñoo raayante musuñoo macc bajo musuñoo macc seen koy ñaata nit la. loolu yëpp njaalo la bàkkaar la yàllaa ko moom ni nga noppee sa bos yow noonu nga war a noppee bu jàmbur. internet bi mun nañ ko utiliser ku nekk ñëw jàngale wax xam-xam nit ñi kafree jàng te doo indi kaawu kenn. jigéen buñ ko biiralee taxul ne dafa bon góor bu biiralee taxul ne dafa bon su fekkee bàkkaar rek la xam nga lan la yàlla di compter wul biiral de bopp koy bu dugg ci bajo la yàlla compter njaalo mu teg ci ay sart ne 84 yar leen lay dóor 80 yar wala 100 loolu la ci yàlla teg ci it ne su ngeen ma jéggaloo ma jéggalu leen. am na ñoo xam ne mosuñoo biiral waaye lañ njaalo kenn attanu ko ci àddina am na ñoo xam ne benn yoon leen tëddee ñu biir benn yoon am ñoo xam ne benn yoon leen tëddee jigéen biiral ko am ñu biiral te dañoo flirté duggul. donc tey société lëmm dañu war a xam ne bu dee lislaam moo tax ñu araamal njaalo lislaam waxul doom ji lislaam kattante gi la wax loolu njàpp la ak kamkat waaye doom ji yoonam nekku ci. moo tax ma ne faaw ngeen am xam-xam dégg alquran dégg diine yàlla dafa wax mu ne yonent dafa wax mu ne doom wërsëg la yàlla moo koy may ku ko soob nit sëy na ci farata ak sunna ba génn tele te yàlla musut koo may doom nit dem tëdd benn yoon am doom wërsëg la léegi nag wërsëg bu la yàlla may da nga koy jubilé wala doo ko jubilé wërsëg bu la yàlla may da nga koy jubilé wala man Cheikh Ahmed Cissé bu ma fi biiraloon damay tànt koñ ba koñ ngéntewuma njaalo bi ma njaalo de loolu sutura la bàkkaar la maag yàlla waaye doom ju ma yàlla wërsëgal mu juddu tooñul deful kenn tànnut fu mu juddoo yàllaa ko tànn jaarale ko ci ndey ak baay doom jooju laay teral sagal ko ba mu xam ne am na ndey ak baay man Cheikh Ahmed laa wax. kon di discriminer parce que da nga mere njàpp da nga ko mere da nga am problème ak Ramadan am na looy régler nga jaaree fa. di humilier bépp jigéen bu ñu biiral ak góor gu biiral te yow yaa ngi def bàkkaar yu ëpp biiral ndax sosal jigéen buy sëy mooy juróom maanaam tey dama leen di lecture ci l'islam jigéen juy sëy nga xas ko moo gën a bon góor jigéen ci bàkkaar laa wax ci yàlla waxuma sa xalaat waxuma Sénégal waxuma niñ comprendre maa ngi wax yàlla mi moom bàkkaar moo ransale ay bàkkaar jigéen ju am jëkkër nga tuumaal ko ne day farantu nga di ko naqaral di ko sosal moo gën a bon góor jigéen te góor jigéen moo gën a bon biiral léegi nag nga ñëw jàpp kaawu biiral yow xalaatoo société bi lay déglu ñi la sopp saa yooyu kaa ñu ñëw te ñu biiral leen yow sóoraalewuloo leen yaa ngi blessé seen gëm-gëm seen bëgg-bëgg yaa ngi leen di fàttali ne ñoom tooñoon neen yàlla def ko gàcce te ñoom ñu ngi uuf seen doom am na ci ñoo xam ne seen yaay takkuñu woon seen baay ñu ngi lay seetaan yow Adamo bëgg la lool sopp la kon am na yoo xam ne mere nit ki ba xasee ko yàqaale loo mënta defar dara jaru ko